naylul maraam site bi saytu tey tasaare jàngale maam Khalifa Niass ngeen mun ko am ci www.naylulmaram.com. muy man as Khalifa Niass ci minute yu gàtt ci fukki minute pour ma def introduction générale ci famille maam Khalifa Niass. duma ci guddal ndax Haadi dana ci waxtaan ak yéen ci thème yi kan mooy maam Khalifa Niass. maam Khalifa mooy taawab Alaaji Abdoulaye Niass. Mouhamad Aminata la tudd waaye baayam dafa génn àddina 1922 bés ba delsi maam Alaaji Malick génn àddina 1922 kon semaine lañu rawantee kon Khalifa Niass moo njëkk a dégg baatab xalifa fii ci Sénégal ndax yeneen xalifa yi ñëw yépp moo leen njëkk a dégg baat boobu ndax baayam moo leen njëkk a génn àddina. gumba yi daanañ woy salmaxa yi naan talaatay tiwaawoon àllarbay ñeseen bu bakkan doon lam borom wekki ko ndax naqar mbàkke bu sene shamsun wa shamsun ama shamsin ghabata fa bakal wara litakaasu fil azlami mu ne shamsun jant muy Alaaji Abdoulaye Niass wa shamsun jant muy Alaaji Malik ama shamsin doone atam jant ba danga naan atam 1340 ci gàddaay gi xaabata lañ fàddu fa bakaate jooy alwara bindeef yi li takaasu fil azlami ngir tatak la dëm kooku di bàyyi si Lamin tefes géej la gu amul tefes buñ fi doon wax ba suba ci moom duñ ko jeexal ajjuma la juddu ñaari fani weeru koor dëkk bu ñuy wax Sélig ci weti Ndofane Laguem waaye li nit ñi xamul mooy ngénte wuñ ko fa li wolof di wax ngénte ñi ngi ko ngéntee mbàmb Laguem ndax maamalaa ji def faa nekkoon ci daaray Maxtaar Fa Njaay lu bari dama koy tënk li ma ciy indi rekk mooy ay farataam mat na ay sunnaam mat ay ponki lislaamam mat aji na Makka dem na Faas ñaari yoon dem na ànd ak baayam dem na moom kenn 1925 ànd ak soxnaam suñu wax yaa fàttun ñang ak Baay Amadou Thiam Abdou Ndiame te ñu koy wax Amadou Thiam Guinée mu doonoon ci taalibe yi mag yi maam alaaji yi ko fooroon daanaka suñ bàyyi ndaw yépp moo leen jàngal naxwu ak sarf ñoom la àndaloon dem Faas kon ponki tarixam bi itam sartam yi mat na ndax bokk na ci sart yi ziyaara sa sëriñ mu ziyaara fa jëlee fa lijaasa zaahir ak lijaasa baatin ndax am na benn waay bu doon wër jóge Soudan Misra di ut ay mbóot ci tarixa bi ñu wax ko nag ne ko bokk na ci sart yi nga dem ci ràññale ko ay muqaddam ne ko fokk nga dem ci ñooñu ñu lijaasaan la ba mu ñëwee ci jàkka ji la daloon ñu defal ko benn pavillon ñu ne suufiyanke la boobu ñun xale yi xamuñ luy suufiyanke sama maam daldi oo yaa faama laaj ko benn lijaasa mu ne lijaasa de yomb na
waaye lijaasa goo xam ne cheikh ay wax Ahmad Sukayri ju di bind boobu lijaasa de ñi ko am bëriwut kooka li taxoon ñu ebal ko ci sama maam façon ngi lijaasa yooyu la néeg yaa fàttut bi nga xam ne tey mooy néeg si di Lamine ndax moo nekkoon néeg yaayam après fa lañ rañaanee sama maam yóbbu ko diiwaan alxames yi yoor ab alxames bi muy génn àddina ci Abdul Malik ci maqaamu boobu la tolloon mooy ki nga xam ne bu fa jógee xut bu lay doon waaye yàlla dogalut loolu maam alaaji la yàlla def muy xut bu xalifatul haaji Muhammad ci wàllu wilaayam buñ ko doon wax fii ba suba du jeex waaye ma xamal leen ne moom nettali na suñ bàyyu ndaw yi muy alaaji Muhammad Amadou te mu gën a siiw ci alaaji mu tuuti ak Abdullahi Ahmad te mu gën a siiw ci alaaji sëtu benn bési alxames góor gi jàngalewut ñu jaar fa nuyu ko ne ko ñaanal ñu dañuy dem dëkk ba mu ne toog leen ma waxal leen ci seen maam loo xam ne moo raw li ngeen di jëlee dëkk ba ñu toog mu ne dafa am jëmmi bés maam alaaji ooma mooy seen maam ne ma indil ma àlluwa jële nga raxas ñaari wàll yi ba mu set nga weer ko indil ma def loolu mu jël xalima ga bind ko ba mu fees ne ma demal seet ko loo ci xamul nga laaj ma ko mu ne ma xool ko ci xaw ma ci dara balaaj mu tunde ko déet bàyyi bu ñu jaaxal yow de yaa ñu raw ci arab ya waaye loolu man mii mënaloo ma ko ñaari wàlli àlluwa nga bind ko ba mu fees xaw ma ci benn baat xanaa mbir mi du arab mu ne ko waaw kay mbir mi nekkuloon arab sariyaan la xanaa xamoo ne diiwaan bu ko xutb bi jiitee sariyaan la ñuy wax bu ñu waxee arab yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jiite mu ne nag waaye gannaaw gi yàlla xamal na ma loola te feeñ na ci asriya bi mu daan jàngale ndax dafa daan commandé journal Kër Saradar nga xam ne day indi arabe moderne mu yër ba gis ci baat muy luj na moo ñoom bàyyi laa ñoom war ne leen baat bi xamu leen ko mooy commission waaye luj na assemblée collégiale te Champollion bi mu demee Misra li tax mu mën a déchiffrer hiéroglyphe yi mooy waxi xibte yi dafa am dëkk bu ñuy wax Rosette ci Misra ñu trouvé fa ce qu'on appelle la pierre de Rosette mu am ñetti langue grec ak syriaque ak waxi Misra ju njëkk ja mooy waa xibtiya comme xam nañ grec xam syriaque danañ mën a xam xibtiya bi noonu la Champollion def ba traduire ko waaye du xelam mu rëy wala leneen ndax dañoo gis ne inscription yañ fa def ci même chose la ñuy wax nga xam ne kon Yunaan dañ daan jógee seen réew ñëw di jàng ci Alexandrie ñoom Thalès ñoom Pythagore ñoom Archimède yooyu ngeen jàng ci physique et chimie ak ci mathématiques yépp ci Égypte lañ jàngee ci seen université bu mag boobu bu nekk Alexandrie nga gis ne baatab luj na kon baatab grec la ndax yéen ñiy def droit constitutionnel bu ngeen accès ba ci buntab fédéralisme da ngay gis tubaab yi bind ne fédéralisme mi ngi commencé ci les ligues achéennes kon ligue moo jur luj na kon luj na ci ligue la jógee muy cosaani grec loolu sama maam Xalifa da ko daan wane beneen affaire bi itam mooy ci degré njàngam ak njàngaleem
daaw wax naa fi ni maam Alaaji daan jàngale waaye moom bu daan jàngale moom itam siira dafay am baat yoo xam ne dañoo ñëw mana al jinna min maqaidi sam'in shuhubun tarmiha bihal umanaaw nga bind benn muy jinne mu indi baat ci xare yi si naa lii ne bu xare bi tataan ñun ci gannaaw yonent bi la ñuy làqu mooy junnatu ci boppam moom la mag ñi daan firee pakk du pakk bi fel nit ñi mooy bouclier bi nga xam ne moom ngay fegoo nëbbu ci gannaawam buñ la bëggee sànni xeej wala ñu caw la jaasi muy ñaari baat mu indi jinaan muy aljanna mu indi janaan di xol mu ne xam ngeen ñeenti baat yooyu luñ bokkam almaanal mustarak ñu ne déedéet mu ne alxafa nëbbu pakk da ngay nëbbu ci gannaaw jinne dafa nëbbu aljanna dafa nëbbu kenn xamu ko xol dafa nëbbu ndax cër yi yépp ci biti lañ nekk moom mu nekk ci biir kon daf ko dégg araba ngu noonu woyam yi mu indi wax naa leen fii daaw ay figure de style waaye dama ko lim jàll bi ci gën a yéeme mooy palindrome tubaab di ko wax palindrome mooy in'ikaasu maa laa yu'kas ndax arab lim nangu mooy nga liiree ndeyjoor jëm càmmooy français lim nangu mooy nga liiree càmmooy jëm ndeyjoor mu ne nag man danaa def bayt boo xam ne bu la neexee nga liiree ko ndeyjoor bu la neexee nga liiree ko càmmooy ñu ne naka mu ne lama daja ashirun li tayfi qultu lahu hal talqa fi talalin rashan jadid amali boo ko dalee ci fin ba itam noonu lay dañ tubaab nag bu joxe exemple bi muy joxe mooy Ésope reste ici et repose boo ko bindee boo dalee ca fin ba itam lu mu lay jox Ésope reste ici et repose kooku mooy palindrome xalifatul haaji Muhammad boo ko fekkaan ci mbaar mi muy jàngalee moom kenn woy wi muy randamtaloo di ko woy xale yi sax mokkal nañ ko ba foog ne moo ko woy waaye waxi mutanabbi la mooy lan ana allazi nazaral ama ila adabi wa asmaat kalimati man bihi samamu loolu nga daan fekk muy woy waaye loolu daf koo bind ndax bi sama maam Alaaji di dem Faas Tanger la wàcc di yéeg gileem ak bax la di wàcc ba ak si Faas mu nga duggee Foundiougne nag wàcc Tanger kon paa yi mu doon def sama maam da ko wane ci benn bayt bi mooy lan mu ne zaara zawri wasdaada wuddan wa wirdan wa rawaa izrahaau durran wa warda xaraf yi amul benn boo ci mën na taqale sa morom yépp dañoo séparé wu mu wane lan mu wane ne kii kat ba muy dem Faas dafa dox dafa yéeg wàcc déw wàcc yéeg wàcc paa yi ni muy marqué woo ndax nit buy dox bokkul ak jaan benn maanaam benn watatin la waaye nit ay jéego la mu am espace ci diggante jéego yi mu wane nag ne maam Alaaji mi sangam ba muy dem Faas par étape la ko def moo tax mu def woy wi dagg xaraf yi benn par benn amul benn boo ci mën a jokkale sa morom kon kooku bañ xasee yoonu tijaan itam ibnu Maayaaba bind benn téere tuddee ko xaariful jaani mu wër àddina bi ba mu ñëwee ci Ahmad Dem bu Sookoon yàlla na yàlla dolli leeram dafa paasal téere bi ne chauffeur bi boo demee ba Kawlax boo wàccee client yi nga dem ñeseen laaj xalifa ñes bu ne la maa ngi nii nga teg ko ci loxoom loolu moo tax sama maam xalifa jot ci téere boobu waaye mu ne bu ko yëraan ci bëccëg bi ba guddi jot ca urumbal ba la koy fanaanal ndax téere bi xas Seexu Tijaan moom du fanaan néegam bu bët setee mu jëlaat ko yër ba mu paree nag la tontu
tontu li nag wër na àddina bi ay lettre de félicitation yu ñu way ñëw ci moom ñu di ko félicité mu tuddee ko murhafatul xutaay mooy saraba juyushu tulaay bi murhafatil xutaay mooy armée bu fenk brandir leur sabre tranchant noonu la ko tuddee ci ñi dégg tubaab. Ahmad Sukayriju mi ngi ko taalif 1929. Ahmad Sukayriju benn taalibeem bu ñuy wax di muqaddamam Muhammad Saïd Ali Afandi al-Maliki moo ko njëkk a móol ci xaalisam waaye booba sama maam saraa googu ba mu ko saraayee 1955 ñu móolee ko ci ku ñuy imprimerie ku ñuy wax Abdoulaye ibnu Abdul Karim al Qadiri ca Faas moom lañ ko jox waaye moom móoleewu ko Faas da ko yóbbu Misra ci benn imprimerie bu ñuy wax Matbaa Ghanim mi ngi nekk ci rue bu ñuy wax rue Saqaliya numéro 26 bi Misra loolu mooy ñaari mool yooyu mu wax ci nag ay kéemaan duma ci dugg sëñ Haadi dana ci ñëw li nga xam ne tey sama maam def na ko yépp nit mënu toog fii di ko wax ndax def na lu jafe muy tadmin mooy ëmb nit day def poème am day def xasidaam nga def xasida bu tolloo noonu ci ay woy waaye ni nga koy defee mooy dangay tàmbale sa woyu bopp ba ci digg bi nga àggalee ko woyu xasida bële walla boo ca jógee nga tàmbalee woyu borom xasida bi àggalee sa bos noonu nga koy dugalante ba mu jeex boo ko seetee nag niñ leen ko mën a misaalee yéen ñi nga xam ne da ngeen a jàng tubaab ci mathématique ci rapport et proportion boo defee 1/4 da nga naan égal 2/8 boo multiplier 1 ak 8 la lay jox boo multiplier 2 ak 4 8 la lay jox ñu ne kon le produit des moyens est égal au produit des extrêmes kon noonu la ko suñu maam Xalifa dugalee ci biir ay woyam nga xam ne sur le plan scientifique Sidy Lamine li mu bëggoon sax mooy ñu def ko ay semaine académique nga xam ni kii bu jëlee Xalifa ci wàllu naxwu rekk lay wax kii bu jëlee ci wàllu bayaan dégg nga de ak badi ci lay wax waaye biir téereem yi was yu di baaj ku bugg badi booye boo nga yër ko dañ ci gis lu yéeme kon kooku ñun amuñ payam yàlla rekk moo am payam li ñuy wax poésie épistolaire itam def na ko mooy ñi nga xam ne dañoo mool téere bi di ci def ay remarques déplaisantes daf leen a bind leetar bi da koo def ay bayt poème la ko def benn rek laa ciy jukki mooy bi mu leen wax daf leen a junj rek ne yéen caay-caay ak bukki ngeen yore waaye nag bu ngeen ko yoree ñun da ngeen ñu fi fekk ñuy ay gaynde mu ne humut dibaaw wa nahnul usdu daariyatan fa hal tara dabu an yaadu ala asadi mu ne ñoom ay bukki lañ ñun ñooy gaynde yi ñëloor yuy fardaakoon ndax mos ngeen a gis bukki buy song gaynde ñooñu bañ jotee ca leetar ba dañoo tontu tuub ne gannaaw buñ jéggaloo suñu borom ñi ngi jéggalu wala ñi ngi sàkku njéggal ci borom téere bii
ak ki ko saraa ndax ñaari borom xam-xam lañ yoo xam ne lañ tibb fañ ko jëlee xóot na lool suñ xam-xam àggu ci waaye nag ñi ngi koy jéggalu nag di ñaan beneen yoon mu dellu si ko ñu rafetal far yàq yañ ca defoon waaw daal di koy lef leetar nag tàppe ko def ko ay milliers et des milliers de nusxa ne sama maam kum jox diwaanam bi boole ci benn wan ni gars yi kat remarque yi ñu defoon du dëgg tuub nañ ñi ngi nii kon nag foofu lay tëjee ndax man maa yore kii bi di distribuer waaw léegi ñun biñu nekkee xale maak Sidi Lamine doon nañ dégg salmaxa yi di way naan leetar baa nga jógee koo Màkka ba taaxi ndàngaan naari arab yaa ngi naan xalifa raw ci soodaan wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.